Monsieur Nakam sant yaa nga wadjal gondi ja waaw waaw may wadjal gondi ana modou modou moy dama febar xamna tole ko japp eh tole da dafa metti daw non la defon baye ndjay ba da mujju faat eh lol mom garaw na li waaw modou fo jam gondi ji ngi fetu faran yow modou xana febaro mana febar da na mujju yow xam ne gal ma wan ngañ waaw man sama tole yi bëgg boy te mo ne da fe ba nangu ta dem tole dama bëgg nga tégal mako ben ci baxam dina nango dem tolem deet ah waaw lol du ciëss aujourd'hui aussi c'est c'est aujourd'hui dama ramam gondi tole demal gondi fe Assemi ko ko la wax bëgg gontu diuma yow bi nga départé gontu ji la départ man tam nga dem te ko tole liggéey tay tam Ousseynou bo bëgguma ni mënuma dem te tole liggéey bo bëgg dé nit ñoo ba fi nga naan mako gontu ji wono waxna la ko na ah baax kon gontu ji baax na bo la ko dara okay modou man keur baye cheikh la bëggo dem way dama fa tayna dox baag est ce que mo fi mom waaw mo fi tay mo nodu jenge tay waaw da nga ko dekk mo xey bi ben bi mi nodu fi la ma rombo ma tu tok bi yow mo kon godi yoon ya ñak jom en li mo ne parang kuy Ousseyn waaw naka mo dior nga musu war han musu war lu bako doye pour bo joye yi ye ba pare pompe ci sero nga yi joy wa un peu parce que safar gi dama sey gi genn son absolu son bu neex negal ma ñamal la ci tey suñu bis moy di sweet safar nañu tok commencé dem magali taw mo bulbul daan ndox nekul fop ndox suno bis moy suno bis dizi safar xogi jutti de nanu takuma se and jam fatuba tey suno bis dizi safar xogi jutti de nanu takuma se and jam fatuba yañ me wa mur di nga nebut kay yaw yaw luma la nara wax rek xep kon gaay non la so mi nar na neex de yeen ñep dem leen ngeen xaar ko somu dara neex la waaw wéru safar forum bu gis mourid yi ñuy jang ak ay sante di wajjam Touba saway man dal lima lay wax waxna la ko gay defal mom ren xalaatu tuma bu bokk ak mom ak dal bu fi fekke ne fa lay dal wax ma mako ma teela sen numa def wax wala ma baña kay ma dal ci wa modou da defal lum la def ba nangou bokkam mo ak dal sobay Ousseynou gaay ndepart magal ak daw lim ñu def dama metti ma wax le bi ci gëna sédd han rër lan taal mbëb mbanaat makuron gaay ndepart yollé ko té di dem ta waaj ma lek mbanaat makuron jëpp té tebbi ci waaj ma waak kër gi ñëw naan luko dal ubbi mbanaat makuron bi fekk mu lek ko gaay naan moko tay ci kay day dé mbanaat makuron min mënu ko lekk ni defo fot ñu jël ko yobbo ko hôpital bin agé mi médecin bi xol ko ne ki da raju tu ko da fa kay xex rek bu ngeen agé ngeen togal ko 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 lo dis do bal ma jall après na wa dew wa après na bye falé bye falé wa serigne sam nit ki bu beugé muccu ci mbugalam bammel numuy def jang suratul mulki guddi gu nek day takale nit mbugalum bammel ah serigne sam li de jarna baye xel jarna bañen la wati de legui nit ki bu beugé muccu ci safara nak numuy def sallallahu alayhi wasallam neena kit ko xamne wet nga fatali ko yalla ba joy sey bet ñu rango ngir fatali ko yalla rek sayaram dana aram safara serigne sam comme que ñeppay joom legui nit ki bu beugé suñ borom sutural ko bu ëllëgé numuy def nit ku ñu tuddu fu nonu wax lu dul nonu ci mom nga wax ci lu rafet yow defar ko bu ëllëgé suñ borom da la sutural jere jëf serigne sam légui nit ki bu bëggé suñ borom barkel ak dundam bok na ci salatul fatihi
suñu borom day barkel dunduk koku barkel dunduk njabotam wa serigne sam wax ñu li nga xamne moy metil su quran ndax ñu mën ko moytu bokk na ci yi metil su quran jëw gu bari serigne sam ak lan ñi nodd nga baña deglu ñi jang alquran nga baña deglu serigne sam lolu rek la wala dess na ak wax ci nit lo xamne li wëru la wala bu le wëré bëggul ku ko wax nga diko wax jere jëf serigne sam tontu yi leer na li lepp suñu njariñ la te bu la neexon nga bañ ko wax ku ne ben xam xam lo xam ci xam xamu l'islam yalla rebb na la way rebb nañ la te dañu la xaba yowmal khiyam la di safara motax may tontu ci yene Serigne Sam kon yalna yalla yok say leer mbok yi yeen ñi nga xamne abonné gu len ci sama YouTube bu ngeen duggé ci biir compte TikTok bi lien bi mo ngi fofu logo bi mo ngi fofu bo silat rek dina la yobbu ci YouTube bi nga dem abonné jere ngeen jëf wa Serigne Sam man de dama bari ay soxla torop aduna kenn bu ci jéxal say soxla mu ah Serigne Sam lutax soxla fu jéx rek kenen jop taxaw wa waye xagn na buñ ci défé yitté dina sori dé day bëtt bu ñew dé te bari na bu mu nekk tek nit fek mi amone ay soxla yo xamne mo doxone digeentema ñu mo doxone digeentema def limu wara def ah kon de bu yego ñu wañi yitte yi te gor gor lu ci jaamu yalla amna ñu te yu bari yo xamne day dox digeent mi tek juk da neena yitte yoy kat bu jeex mukk wa Serigne Sam est ce que kon sun dundu gi jarati na son way way te dundu gi gat te amu lo lu dul mom boko ñakke lu tako amaat te xel ba def ci lo xamne ëllëgé dooré ci ah dama xamné rek aduna amul solo té gannaaw xamu sa dundu gi kañ lay yam motax ma japp né jarul sonn dundu aduna am manal lu am solo la lo xamné ben yeen rek nek koy am té boko ñaké dootu amat té ci déla yéne jërëjëf sëriñ bi amna solo trop yeen yi nga xamné abonné gu len ci sama YouTube ba mën ngeen sé japp dem abonné ñëwaada bo duggé ci sama biir compte TikTok bi ci bio bi lien bi moy fi logo bop aussi tam bo sila rek dina la yobbu YouTube nga dem abonné ñëwaat jërë ngeen jëf mu de nga ne day gor yeen uy uy sa man day ray na bopam ay waji day meuna wano rek